ginnaaw Turquie Sénégal incha allah samedi mooy ayam samedi la Sénégal aye fexe leen Sénégal bañ am gàcc. commission communication bi jël nañu déjà contact ak France 24 jël nañu contact ak agence Chine Nouvelle jël nañu contact ak Algérie Presse Service parce que dañu bëgg a mbir mi génn ci biti pour que ñi nekk bitim réew yëpp gis ne ndeke Sénégal seen yéex a réaction bi ndeke ñoom dañu defoon dànk fanaana ndeke ci dañu reculer woon pour mieux sauter. voilà kon nag ba samedi le 7 à 10h bu kenn tardé ñu tàmbalee ko fii ci institut islamique ci bayal bu mag à 10h. l'obélisque. waaw obélisque lañ koy defee léegi waaw corrigé nañ beneen place obélisque parce que pour ko gën a yàgg alors boobu bu kenn manqué ñu tàmbale ko foofu waaye nag ci discipline ak ci yar taalloowuñu kenn pënë taalloowuñu kenn drapeau dañu ñëw bootu ci ginnaaw suñuy mag ak suñuy nijaay yi ñuy jiital ñu ñoom oustaz Ahmed Dame Ndiaye président de la Ligue des imams et des prédicateurs moom mooy présider comité